fa rashahu alayhim mu jël leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu daal di ko wis ci ruuxu yi mu ne bépp ruuxu boo xam ne leeru yonent yàlla Muhammad laaloon na la soo wàccee ci suuf da nga am ngëm yàlla da nga nekk jullit ci biir loolu am ñu ne kon ngëm yàlla du yokku daal soo gëmee yàlla benn rek jeex na am ñu ne déedéet ngëm yàlla day yokku di wàññeeku Baay Ñas nag ci loola la ànd maanaam ngëm yàlla su nekkee ne yokk nga say jaamu yàlla sa ngëm yàlla gën a yokku soo wàññee say jaamu yàlla sa ngëm yàlla wàññeeku moo tax nag yii nii ñuy jàng nii maanaam soo koy def day yokk sa ngëm yàlla kenn ku nekk fasal yéene am yoo ci fas di ko jéem a def pour sa ngëm yàlla yokk ndax nee nañ lu yokkuwul wàññeeku mu ne wa amma allati yazidu imanuna biha amma allati yazidu imanuna biha wa tuurisu lil insani safwa mahabbati wa tamhu min alqulubi maddata qaswati fa tub tawbatan sahihatan duna muhlati mu ne wa amma allati ya nga xam ne nag yazidu dana yokk imanuna suñ ngëm yàlla biha ca yooya mbir ya nga xam ne ngëm yàlla ak doomu aadama day yokk ca yooya wa tuurisu muy doon loolil insaani nit ki safwa mahabbatin mbëggeel gu set wecc ci yàlla yi nga xam ne day doon loo nit mbëggeel gu set wecc ci yàlla maanaam day yokk sa mbëggeel ci yàlla ñu ne waaw mu ne wa tamhu te di effacer minal qulubi ci xol yi maddata xaswatin matière bu wow su nekkee ne sa xol dafa wow ci yàlla yi nga xam ne soo ko defee day nooyal sa xol yokk la mbëgg yàlla yokk la tamit ngëm yàlla ñu ne ko waaw yow yan la mu tàmbalee ci taw ba mu ne fa tub na nga tuub tawbatan tuub saxiixatan gu wér tuubal tuub gu wér duuna muhlatin te bu ko yàggal waaw xam nga tuub ay façon la bu njëkk bi nag moom mooy nga tuub ci jëf yu bon dellu ci jëf yu baax bii mooy bu njëkk bi haadi tawbatul am na beneen tuub mooy jëf yu baax ya ngay jëf yaa ngi tuub ci jëf yooyu nekkul ne yaay jëf waaye yàlla mooy jëf te tamit doo gis jëf yi loolu mooy tuub ci jëf yu baax yi boobu maqaama dafa kowe ndax soo ko waxee nit ku yeggul foofu rek day yaakaar ne day perte jëf yam jëfoon waaw soo ko nee tuubal ci jëf yi nga jëf yu baax yi tuubal wana ne jëfoo ko ki ko jëf mooy yàlla day yaakaar ne day perte jëf yi waaye du loolu maanaa day tuub jëf ya maanaa jëf yi yàllaa ko jëf parce que loolu mooy maqaama iyyaka nasta'in dafa am ñaar iyyaka na'budu yow laay jaamu yow yaa nga fa di jaamu iyyaka nasta'in nag yow laay dimbali ko yow yàlla manuma jëf dara yow yaay jëf yi ci sa loxo la nekk kon yaa ngi tuub jëf ya nga jëfoon loolu boobu maqaama mooy maqaama xaasa yi am na maqaama boo xam ne xaasatul xaasa yi ñoo ko moom boobu mooy da ngay tuub ci sa bopp yow mii ci sa bopp li nga nekk fii da nga koy tuub maanaa nekkoo yàlla rek moo nekk maqaama boobu tamit moom moo gën a koy ci maqaama yi kon ndekete lii Baay Ñas di wax xaqiqatu tawbati ak tawbatu min tawbati jege na lii ndax gaa yi bi ñuy wax tuub bi ñu nettali tuub Baay jàngal ñu dëgg-dëgg tuub mooy lan mu ne dëgg-dëgg tuub mooy la nga tuuboon da nga koy tuub maanaam soo defee ñaawteef soo defee lu bon nga tuub ko mu ne tuub gi fekk moo nga fa rek day signifier bàkkaar fexeel tuub boobu waaw fekk tuub gaa nga fa moo ngi wane ne mooyoon nga yàlla baal ma fépp foo ko fekk rek tooña nga ca ginnaaw ga comme que nag baal ma baa nga fa tuub gaa nga fa fexeel effacé tuub gi noo koy effacé mooy tuubal la nga tuuboon yàlla tuub ga ma tuuboon mu ne nga ne maa ngi koy tuub pour ma bañati gis ne man tooñoon naa yow nga bañati gis ne man tooñoon naa maqaama boobu lay bàyyi di wax boobu nag daanaka doo ko mën a am fekk tuuboo ci sa bopp fekk yaa nga fa rek tuub ga dina fa nekk fekk yaa nga fa rek tuub ga dina fa nekk waaye soo demee ba nekkatoo fa nag foofu moom jëf yi dootul fa mën a nekk ndax nit ki soo fa nekkatul sa jëf du fa nekk waaye soo fay nekk rek sa jëf du fa nekk moo tax tuub ñetti grade la ngeen ràññee ko tuub ci jëf yu bon yi ak tuub ci jëf yu baax yi ak tuub ci yow mi nga xam ne yaa doon jëf-jëf yi ma xamugu kawe la yàlla yàlla may boobu mu ne na nga tuub jëm ci yàlla tuub dellu ci yàlla nag saa boo ko defee rek yàlla def la koy nangul ñun xeetu yonent yàlla Muhammad soo demoon ba dese sax ñaari minute génn àdduna soo tuubee rek yàlla daf lay nangul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam man taaba taaba Allahu alayhi nee ne at-taa'ibu mina zambi kaman laa zamba la ku tuub ci bàkkaar dafa mel ni ku musul am bàkkaar waaw soo dese woon benn fan sax yaa ngi dégg de dellu ci borom bi maanaam soo feebaroon ba dese benn fan di dee man daqa baaba karimin wala ji maanaam aarif billaahi bi ne ne képp ko fëgg buntug yàlla gi mu ubbil la nga dugg
kon ndekete tuub yaa ngi dégg de saa boo ko defee rek yàlla da la koy nangu waaye nag bu ko yéexal nag ba booba moo tax mu ne duuna muhlatin jarul nga koy yéexal parce que xamoo kañ ngay dee waaw mën ngaa xëy dee te soo dee te tuuboo loolu beneen mbir la am na ci ñoo xam ne dañ daan mooy yàlla ay ati at ba mu jëntelu seen dund ñu daldi tuub yàlla nangul leen tuub moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne nit ñi ñeenti catégorie lañ dafa am koo xam ne dañ koy sàkk mu nekk yéeféer judd ci yéeféer gi màgg ci ba dara du des lu dul diggante mag safara benn mètre la mu daal di tuub daal di tàbbi ajjana loolu am na kii ku texe la safaanam nag mooy koo xam ne dafa judd ci lislaam yaroo ci lislaam màggee ci ba dara desul diggante mag ajjana lu dul benn mètre mu daal di murtad génn lislaam daal di bokk ci nitu safara yi ñoo ngi muslu yàlla kooku mooy safaanu kële ngi baaxul keneen ki mooy koo xam ne dafa juddu di yéeféer màgg ci dee ci ak koo xam ne dafa juddu di jullit màgg ci dee ci kii nag moo ëpp chance ñëpp nga xam ne yàlla def ko indi ci àdduna mu indaale iman billah daal di dund ci iman billahi ba génn àdduna ki gën a toskore nag mooy ki nekkoon jullit bay waaja dugg ajjana dara desul diggante mag ajjana lu dul benn mètre mu daal di jëfi-jëf yu bon yi dugg daal di murtad daal di dugg safar nee nañ am na benn góor yàlla gu doon jaamu na yàlla lu mat juróom-ñaar fukki at ci àll bi rek la nekkoon faalewul lenn su gisee ni sax day daw ngir bañ ko yàqal jaamu yàlla mu xalaat ba si yàgg ne man daal jëf yi may jëf nii fii nii baax na loolu waaye ci sama bopp la yem waaye su ma fexe woon ba gis góor googu tudd Iblis te di dévier xolu nit ñi jëmee leen ca safara su ma ko mënoon gis ba rey ko daal yaakaar naa moo ëpp njëriñ sama jaamu yàlla gi may def nii mu daldi bàyyi jaamu yàlla gam daan def dem ci benn waaye goo xam ne nee nañ su la defalee benn téere soo ko takkee soo demee da ngay gis Iblis ba mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko man de damaa bëgg gis Iblis sëriñ bi ne ko subhanallah loolu day Iblis kooku ñi ñaa ngi koy daw yaa ngi jëm ci moom man dama kaa bëgg a faat benn yoon sëriñ bi wax mu ne na ko dimbale rek nee nañ mu jox ko li muy jàng su demee ci marché bi dana ko gis day ne seeti mu dem ca marché ba gis benn ngóor su ngàtt ñuul di dajale di dajale marchandise bi ñi ñaa ngi xeex wàllu misaal mu xool ko ba si yàgg rek ñëw ba jege ko rek daal di ko poñe yëngal ko mais ko yaa gën a tos xari ci mbindeef gi yàlla gi bi yàlla sàkkee adduna bi ba léegi yaa koy lijjal waaye tey laa lay faat danaa la rey fii nii léegi Iblis xool ko ba si yàgg ne ko yow yàlla dogal na dese nga fanweeri at yooyu dund ci kanam su nekkuloon loolu moom dinaa naan sa fan léegi rek waaye am na ay fan yoo dese xam na dama lay bàyyee rek Iblis daal di jàll waa ji toog xalaat waaw man juróom-ñaar fukki at maa ngi koy jaamu yàlla ak coono gi léegi dese naa yeneen 30 ans ak jaamu yàlla ni métti affaire bi daal xam nga ni ñuy def naa dem daal noos 20 ans yi daal di dellu ci yàlla 10 ans yi ba mu demee naan sàngara ba biiram fees ñu ne ndekete yow jour boobu la nar a dee mu dee tabi dem safara ñoo ngi musul yàlla ci loolu amiin ak gis ngeen qissa Bal'am ibn Ba'ura ne tey nañ ne moom bokk na ca ña daan gis arash wala ña daan gis li yàlla bind ci lawhul mahfuz ngir jaamu yàllam gu baax yàlla nettal na ko ci alxuraan ca jamono yonent yàlla Muusaa la woon macha allah ku gëmoon yàlla la am jaamu ko yàlla def ci jamono yéeféer yi di xeex ak jullit ñi yéeféer yi daal di ñëw fay ko xaalis ba ndax moom kuñ nangu ñaanam la su daan ñaan yàlla rek yàlla nangu ñu fay ko xaalis pour mu defal leen ñaan pour ñu gañe jullit ñi mu ne leen déedéet moom loolu du def loolu gaa yi yokk xaalis bi xaalis bari lool mu ne leen xaar leen guddi dinaa li si xaar guddi jot mu li si xaar daal di gis Jibril di ko wax di ko joxoñ baaraam bi ne soo ko defee après bi mu yeew mu ne leen jël leen seen xaalis def man duma ko def ndax li ma gis nii ñu yokkalaat ko xaalis bi ba xaalis bi bëri mu ne la ma li si xaaraat mu li si xaar
gis Jibril waaye Jibril dafa noppi rek waxul dara ba mu leen ko nettali ñu ne mooy d'accord na rek mu ne leen waa kon baax na jullit ñi taxawee nii ci bésu xare bi yéeféer ñi taxawee nii mu tàllal loxo yi commencé ne day ñaan yàlla xëcc làmmiñ bi jógee ko ci gémmiñam bi mel ni yaa ngi dégg de buum ba yureeku ba ci suuf mu daal di leen joxoñ nag ne leen man nag alaku na ba pare waaye su ngeen bëggee am victoire bi fexe leen ba ñenn ci jullit ñi mooy yàlla kenn ci yéeféer ñi maanaam jël leen seen kenn benn jigéen gu taaru ngeen dugal ko ci biir jullit ñi ku mooy ak yàlla moom rek yéen da ngeen gañ ñu def noona ñu daal di gañ xare ba waaye bal amit nu baawura moomu alquran ak ñuy nettee ne fa masaluhu ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas kooku nag yàlla yëkkati woon na ko ba ci kaw gis nga nag wàccee na ko ba ci suuf comme ni mu ko nettalee mooy ndekete nit dana jaamu yàlla ba dara du des diggante mag ajjana lu dul benn sibru mu daal di jëf nitu safara daal dugg safara ñëw ci mëntu yàlla la yokk ngëm yàlla nag bokk na ci tuub gi ñu doon wax sànq tuub nag Amru ibnul Farid da ngi nettali diggante mag boromam nee ne falaw xutirat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yow man xakamtu bi riddati man dem naa ci yow yàlla ba yegg naa foo xam ne sama xalaat su xalaatee ku dul yow damay jàpp ne yéeféer la nga maqaama yi bokkuñu dem na ci yàlla ba soo xam ne su xalaatee leneen lu dul yàlla moom booleetul boppam ci jullit ñi waaye ci yéeféer ñi la in baqiyat fi l ayni minni qatratun fa inni idan fi l aashiqina zalil muy wax ak yàlla benn góor yàlla di wax ak yàlla mu ne man su ma jooyul ba sama ronkoñ jeex benn toq ronkoñ su desee ci sama bët jooyuma ko ngir bëgg la yow yàlla fa inni idan fi l aashiqina zalilu xamal ne ci diggante ñu bëgg yàlla man ku torox laa foofu maa gën a yées ci ñu bëgg yàlla wa munfaridin billahi haama bi hubbihi fa laysa lahu unsun bi cheyin siwa rabbi tafarrada fi dunya li taati rabbihi fa awrasahu ilma alkitabi bila rayb wa athara hubba allahi fankashafat lahu ajaibu asrarin thawaban ala alhubbi faman kana fi da'wa almahabbati sadiqan tajallat lahu alanwaru min ghayri ma hujbi fayartahu fi rawdi almaarifi da'iman wa lazzatuha ashha min alakli washurbi تخاطبه الأحوال من كل جانب فيفهم عنه في الضمير وفي القلب يكاشف بالأسرار من ملكوتها فياتي عليه الفيض من عالم الغيب بيت بمجبي سماو كاتي ñoo ngay sàmmaaw fii la bokk dañuy yaakaar ne bàyyi ko bëgg yàlla nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na mbindeef mi seen bëgg ci yàlla ñeenti façon la ñii bëgg yàlla ñeenti façon la ñii dañuy bëgg yàlla ngir lan ngir am tiyaaba bi maanaam pour yàlla bindal leen tiyaaba ñii dañuy bëgg yàlla ngir lan ngir xéewal yi leen di yàlla di xéewalal ndax nit ki ku koy defal lu baax daf koy bëgg toujours jubilatin nufuusu ala hubbi man ahsana ilayha yàlla mu leen a bakkan yi bëgg ka leen di defal lu baax am na ñoo xam dañuy bëgg yàlla ngir xéewal yi ñetteel bi nag mooy kii bëgg yàlla ngir li yàlla làmboo ci mat al kamaalu wal jamaalu wal jalaal li yàlla làmboo ci mat am na ñuy bëggee yàlla loola waaye ñetteel bi nag moom mooy mbëggeel bi gën a koy mahabbatuhum li zaatil aliyati dañoo bëgg yàlla rek ngir jëmmuk yàlla gi du ngir dara maqaam boobu moo gën a koy Cheikh Tidiane nee ne mbëggeel yi ñeent lañ yàlla boole ci benn jigéen gu tudd Rabiat al Adawiya bint Ismail moo daan wax yàlla uhibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaka waaw ñu ne uhibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaka mu ne bëggeel yi muy wax ni mooy salisa bi ak rabia bi waaw salisa bi ak rabia bi hubbal hawa mooy salisa bi wa hubban li annaka ahlun li zaka moom mooy al hubbu li zati aliyati moom mooy ñeenteel bi te jigéen la nag jigéen la nee nañ ci benn guddi la am shahada qalbiya moo mënatul toog ci guddi gi ngir leerug yàlla yi ni ñuy dawee ci xolam moom Rabia jigéen la mu daal di jóg di woy yàlla di wax yàlla uhibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaka fa amma alladi huwa hubbul hawa fa shughli bi dhikrika amman siwaka wa amma alladi anta ahlun lahu fa kashfuka lil hujbi hatta araka fala alhamdu fi za wala zaka lii walakin laka alhamdu fi za wa zaka jigéen la
jigéen ju mel ni moom bëriwul jigéen ju gas bàmmeelam wàccee ci ñaari junni kaamil alxuraan mu doog a génn àdduna mooy jigéen gi Rabiatul Adawiya jigéen ji wàccee kaamil ci bàmmeelam dafa gas bàmmeelam xam nga fi mu ne ni léegi soo nee nit ki da ngay dee sax mu tiit soo ko ne utal sa càngaay depuis léegi mu tiit waaye moom dafa xam ne day dee mu gas bàmmeelam saa bu xëyee wàccee fa kaamil ba mu nekk ñaari junni kaamil mu doog a daal di génn àdduna kii nii moo doon wax ak yàlla di ko wax uhibbuka hubbayni misaal la ci jigéen ñi kii nii misaal la ci jigéen ñi laaj nañ ko limaamu Shaafi'i Rabiatul Adawiya mi laaj nañ ko loo xam ci limaamu Shaafi'i te xam ngeen limaamu Shaafi'i borom xam-xam la bu mag mooy borom xam-xam mazhab Shaafi'i borom xam-xam la ci umma Muhammad moom mooy borom mazhab Shaafi'i loo xam ci limaam Shaafi'i mu ne ahsibuhu rajulan yuhsinul wudu'a mu ne mokkal na njàpp de mokkal na njàpp xoolal borom xam-xam gu toll noonu ñu la koy laaj yow nga nekk jigéen nga ne mokkal na njàpp yaa ni moom moo ngi ci comme ni ngay waxee xale baa ngi jàng mbir yi léegi moo ngi toll ci mokkal njàpp wax lii limaamu Shaafi'i mi nga xam ne nee nañ amul kenn kuy jël xalima mooy big di bind ci xam-xam ba bés pencum yàlla lu dul Shaafi'i yu am na ci tiyaaba ndax lim liggéeyal lislaam ak xam-xam benn jigéen ne ahsibuhu rajulan yuhsinul wudu'a mokkal na njàpp te pourtant koo xam ne mazhab nga am koo xam ne mazhab nga am jigéen bi lan la wax yàlla moo ngi wax ak yàlla ne uhibbuka hubbayni yàlla bëgg naa la ñaari mbëggeel uhibbuka hubbayni hubbal hawa mbëggeel goo xam ne naturel la dama judd rek fekk dama laa bëgg noonu nga ma sàkkee ak wa hubban li annaka ahlun li zaaka ak mbëggeel goo xam ne dama yeewu xippi sama bët xam-xàmmee fekk yow dañ laa war a bëgg ma bëggal ma ñaari mbëggeel yooyu bokkul mbëggeel bii mbëggeelu tabiiya la bii moom mënoo ci dara yàlla moo la ko sàkkee bii nag yow yaa ko yenn sa bopp da nga xool yàlla xam ne dafa jekk ci ñu bëgg ko te dañ koo war a bëgg nga bëgg mu ne ñaari mbëggeel yooyu la bëgg yàlla mu daal di wax yàlla nag mu ne mbëggeel gu njëkk gi nga xam ne damaa juddu rek bëgg la koy wane mooy fa shughli bi dhikrika am man siwaaka fu ma toll dama lay tudd te nee nañ arab yi nee nañ man ahabba shay'an akthara dhikrahu ku bëgg dara bari loo koy tudd ku bëgg dara bari loo koy tudd moo tax nag soo bëggee yàlla da ngay bari lay tudd yàlla mun nag fu ma toll rek dama lay tudd mu ne bi nga xam ne nag dama la xool fekk dañ la dangaa nekk ku ñu war a bëgg ma bëgg la boobu moom pay gi mooy fa kashfuka lil hujubi hatta araak nga dindi kiiraay gi sama diggante ak yow ba ma janoog yow mu ne cant bi nag ci mbëggeel gi ak ci gële yëpp yow yaa ko moom waaye man moomuma cant ci mbëggeel gi ak ci gële ñoo ngi woon ci yay effacé yay effacé man yay yokk iman billah woykat bi am na lum ci am benn woykat am na yum ci woy am na juróomi mbir yum ci woy mu ne bokk na ci ixlaa'ul batni mooy sa biir di wéet di bañ di fees maanaam ngay lekk tuuti daal ak alxuraan di ko jàng fekk yaa ngi settantal maanaa yi maanaam di xalaat li yàlla di wax ci alxuraan xam nga am na ñoo xam dañuy jàng alxuraan di tari rek am ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan di xalaat li yàlla di wax ak tamit ñu dem ba côté fajar fii nelaw di gën a neexee nga daal di jóg janoog yàlla di jooy yaa ngi dégg de di def tadarru di suufelu di jooy jàkkaarloog yàlla subhanahu wa taala saata sahari maanaam côté fajar beneen bi mooy taxaw ci guddi gi di jaamu yàlla taxaw guddi di jaamu yàlla ak beneen bi gën a am solo nag mooy nga toog ak nit ñu baax ñi ndax dañ lay wàlli soo toogee ak nit moo ngi dund benn xaal daf lay wàlli pour nga dund xaal googu moo tax soo toogee nitu yàlla yi man taxaqaqa bi xaalatin la yaxlu minha haadiruhu Cheikh Tidiane moo ko waxoon mu ne képp kuy dund xaal te dëggu ci xaal googa soo toogee ak moom doo ci mucc il faut mu wàlli la gis ngeen yii nii yi la ñuy wax dawaa'ul qalbi mooy yi saafara xol mooy juróomi mbir la mu ne dawaa'u qalbika xamsun inda qaswatihi fadum alayha tafuz bil xayri wa zafari ixlaa'u batnin wa qur'aanun tadabburuhu kaza tadarru'un baakin saa'ata sahari kaza qiyaamuka junha leyli awsatahu wa an tujaalisa ahlal xayri wal xabari mu ne yaay saafara sa xol mooy bokk ci yokk ngëm yàlla bokk yaay saafara sa xol su woowee mooy juróom la na nga sax ci yooya
mooy ixlaawu bat nit na nga lekk tuuti waaye nag su nekkee ne ñam giñ la tegal ki la ko tegal nit ku ragal yàlla la nga lekk ba sa biir fees yonent bi nee na def lay faj loolu day faj waaw mu ne taamul karimi dawaun taamul karimi ñamuk ku tedd ci yàlla dawaun day faj day saafara moo tax limaam Shaafi'i ba mu ganisee Ahmad ibnu Hanbal xam ngeen Ahmad ibnu Hanbal yaakaar naa Musaa la nettali histoire bi Ahmad ibnu Hanbal kenn ci góor yàlla yi la moom mooy borom mazhab Hanbali Ahmad ibnu Hanbal Shaafi'i dafa demoon ganesi ko ndax Shaafi'i amoon na Ahmad ibnu Hanbal ñëw di ko ganesi moom muy ñëw di ganesi Ahmad ibnu Hanbal Ahmad ibnu Hanbal mus na wax ak Shaafi'i benn doomu Shaafi'i ne ko yow sa papa bokk na ca ñamay ñaanal yàlla ko te fajar Ahmad ibnu Hanbal moo ko wax doomu limaam Shaafi'i ay xarit lañ am sax ku ne Shaafi'i yow de am nga lu rëy ku toll ni Ahmad ibnu Hanbal ñëw di la ziyaare mu ne in zurtuhu fa li fadlihi aw zaarani fa bi fadlihi wal fadlu fil haalayni la mu ne su ma ko ziyaaree ngeneelam laa uti su ma ziyaaree moom dafa nekk ku gën kon ngeneel li ñaari côté ci moom su ma ko demee ziyaare ji ngeneelam laay uti su ma ñëwee ziyaare ci ngeneelam la ñëwee kon wal fadlu fil haalayni la ngeneel yi ci ñaari haal yëpp moo ko moom Shaafi'i moomu mu ziyaare ji Ahmad ibn Hanbal ñu teg reer bi dafa reer ba mu yegg fa waaja waxoon shérif la waaye dafa am benn ganu shérif ndeysaan ngir bëgg ko teral rek toggal ko juróomi ganaar ba yàkk jotee mu ne jabar ji yàkkal yëpp mu xam ne ganaar yëpp moom lañ ko teggal te toggal teraanga la xam naa benn rek la ciy lekk jabar ji ne ko waa mbaar wóor na yee mu ne ko yàkkal yow nit mën naa lekk juróomi ganaar yàkkal yëpp mu xam lañ ko toggal benn rek la ciy laal xam naa ndekete shérif boobu waa ji waxoon ne sharaf bi wér na waaye nag faa bi day mujj nekk xaa muy sharaf xam nga sharaf sharaf mooy teraanga waaye sharaf mooy foqale ci arab ndeke kooku du shérif amul sharaf waaye sharaf la am ba mu ko tegalee juróomi ganaar ya mu dellool ko buntu néeg ba waa ji nekk ci ganaar yi ba yaani jeexal lépp ba dara desul lu dul yax yi mu daal di xaddamtiku woote nañ ñëw jël kii bi soxna si ñëw jël bool bi yóbbu woo jëkkër ji mu ne ko dara xew na de jëkkër ji ne ko luy xew mu ne ko lekk na ganaar yi mu ne waaye da ngay wax waaye tamit nit mën naa lekk ci doon ganaar yi tamit waaye kii yàkka reer bi ñu reer mu ubbi rek gis na wan ko gis na mais jëkkër ji di laal di lim pooj yi ba fekk affaire yi yëpp ndeke mat na dara desul mënatul muñ mu ne direct ci sëriñ bi koŋ-koŋ sëriñ bi bismillah tafaddal mu ñëw mu ne ko salaamaaleykum sëriñ bi ne ko waaleykum salaam mu ne ko sëñ bi da ngaa reer de mu ne ko alhamdulilah macha allah mu ne ko waxuma loolu da nga reer laa wax da nga reer moo tax waa ji dafa reer limaam Shaafi'i dafa reer ba yegg daanaka ci cadre fay waa ji di waxee da nga reer laa la wax da nga reer lim reeree ba pare ndekete limaam Ahmad ibnu Hanbal am na benn doomam ju jigéen jaa ngi seetlu limaam Shaafi'i parce que ñoom ñoo ngi dégg limaam Shaafi'i nee nañ boobu mooy premier yoon Shaafi'i di daan ñëw foofu doom ji di ko seetlu ne man de musuma gis wali yu gu mën a lekkee bi ñu reeree ba pare tëdd jot limaam Shaafi'i dafa tëdd ndekete doomu Ahmad ibnu Hanbal bi doomu njaatige bi moo ngi bàyyi xel ci Shaafi'i guddi gi yëpp gis na ne Shaafi'i yu jaamuwul yàlla dafa nelaw rek dafa tëdd guddi gi ba mu jeex ndax déggul benn yëngu-yëngu déggul benn jàng alxuraan déggul benn dara mu ne man de yéemu naa si yàlla ci wali bi Shaafi'i lekk ci tool nii daal di ne këndëng rek guddi gi yëpp affaire bi doy na waar ndekete moo ngi koy bàyyi xel bi ñu noddee fajar mu gis Shaafi'i génnul sax néeg bi pour jàppi ci biir néeg bi la Shaafi'i julli te jàppul mu ne bii moo gën a yéeme nag rek mu daw dem ca papa ji ne ko waa papa mu ne ko mu ne kii mooy Shaafi'i mu ne kii mooy Shaafi'i mu ne Shaafi'i mi ñu daan dégg Shaafi'i kii la mu ne kii mooy Shaafi'i man de yéemu naa ci yàlla man Shaafi'i démb bi ñu tegee reer bi dafa reer ba suur ñaareel bi moom jaamul yàlla dara ci guddi gi dafa tëdd ba guddi gi jeex te li ma gën a yéem papa mooy mu julli sax te jàppul ku toll ni Shaafi'i
rek papa ji ne ko dinaa ko yeggale de xam nga góor yàlla yi ñoom duñ jëwaat dinaa ko yeggale mais xale bi tamit li muy remarqué li muy seetlu naka jekk jar naa seetlu foofu ngay xamee ne ndeke jigéenu jamono jooju ak jigéenu jamono ji bokkul su nekkee ne jigéenu jamono ji su ñëwee day xool ndax pantalon bi mu sol ndax cuir la est-ce que rasta na kawar gi yaa ngi dégg de ndax portable bi iPhone la wala yooyu lay seetlu waaye du seetlu ndax jaamu na yàlla ci guddi gi est-ce que lekk na ndànk wala boog julli na te jàpp suñ demee nag macha allah Ahmad ibn Hanbal ñu ne ko sama doom ji de am na lu mu seetlu ci yow nee na démb biñ tegee lekk bi da nga lekk ba suur te góor yàlla yi kat bariwul lu ñuy lekk ba suur ndax dégg ngeen sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi nee ne nahnu ma'shar al anbiya ila naakulu hatta naju aw ida akalna la nashba ñun yonent yi duñ lekk lu dul ñu xiif te suñ lekkee tamit duñ suur dañuy xaaj suñu biir ñetti xaaj benn bi ñu def ko lekk beneen bi ñu def ko ndox beneen bi ñu nooyee ko mu ne xasbu ibnu aadama luqaymatun yuqimna sulba doomu aadama gi doy na ko ay acide ay ndànk yu tuuti yoo xam ne day saxal ndiggam pour mu mën a jaamu yàlla li waa ji waxoon dañuy lekk pour mën a dund waaye nekkul ne dañuy dund pour mën a lekk am na ñoo xam dañuy dund pour lekk am ñoo xam dañuy lekk rek ngir mën a dund yaa ngi dégg ñaari façon yi bokkul saafa yi ne ko foofu de sëñ bi nga baal ma yow ku tedd ci yàlla nga te ku ragal yàlla nga te yonent bi nee na taamul karimi dawaawun ñamu ku tedd ci yàlla day saafara moo tax ma lekk ngir saafarawu ngir faju waaye lekku ma nag ngir sama biir fees Ahmad ibn Hanbal ne ko masha Allah mu ne ko waaye sama doom ji nee na démb ci guddi moom dangaa fanaana ne la guddi yëpp te góor yàlla yi daaw ñu woon ne la guddi ba mu jeex am na ci góor yàlla yi ku ne sax wa man naama kullal layli tarkan li wirdihi fa kabbir alayhi arba'an li mamatihi waaw képp ku nelaw guddi gi yëpp defoo benn naafila ñu ne nañ kàbbar ci ñeenti kàbbar gi ñuy kàbbar ci néew ndax yow dee nga ba pare góor yàlla yi waaw nelaw guddi gi yëpp guddi gi yëpp nelaw ko defoo ci benn wirdu defoo ci benn naafila jaamoo ci benn xeetu jaamu yàlla yi guddi nag bëri nañ waaw jàng alquran jaamu yàlla la wirdu ay salaatul faati julli yonent bi jaamu yàlla la julli naafila jaamu yàlla la jàngale xam-xam tamit fanaan ci dars wala di jàng xam-xam yooyu tamit ay jaamu yàlla la wala di bind ay téere di taalif loolu tamit ay jaamu yàlla la façon jaamu yàlla yi bëri nañ waaye daal nelaw guddi gi yëpp daal soo ko defee ñu ne nañ kàbbar ci yow ñeenti kàbbar ndax yow dunda soo dee nga góor yàlla yi xam nga alquran nee ne kaanu qalila min al-layli ma yahjawna góor yàlla yi tuuti lañ doon nelaw guddi wa bil ashaari hum yastaghfiruna su fajar jotee ñuy baal yàlla seeni bàkkaar yow nag mu ne dangaa nelaw guddi gi yëpp Shaafi yi ne ko waaw nga baal ma foofu it démb ci guddi wallahi ma wadaatu janbi ala alfirashi hatta fataha allahu alayya bisnatayni wa sab'ina mas'alatan min al-ilmi kuntu atafakkaru fiha wa rasulu yaqul tafakkuru saatin xayrun min ibadati 70 sana mu ne wallahi foofu nga jéggal ma tamit démb ba may teg sama wetu ndeyjoor ba ma koy teg ci lal bi boobu yàlla ubbil na ma 72 mas'ala ci xam-xam bunti xam-xam ma ciy xalaat ndax moom mujtahidu mooy kuy xalaat ndax mbir mi dagan na wala daganu borom mazhab la dañ koy laaj mu ne yàlla ubbil na ko 72 masala ci masaayil xam-xam muy xool seeni dagan ak seeni araam muy xalaat ci loola ba fajar jot nelewu te yonent bi nee ne ngay xalaat ci xam-xam benn waxtu moom mooy tolloog jaamu yàlla 70 ans juróom-ñaar fukki at benn waxtu rek nga ciy xalaat ci xam-xam moom ak jaamu yàlla 70 ans yam xam kon loolu bokkul sax ak taxaw di julli waaw Ahmad ibn Hanbal nag waaw loolu de moom am na solo waaye nag sama doom ji nee ne li ko gën a yéem mooy démb dangaa julli fajar te jàppoo mu ne ko sallaytul fajara bi wudu il ishaay mu ne sama njàpp geeba mu ne ko boobu laa jullee fajar nelew ma te loolu su ko waxee Ahmad ibn Hanbal dana ko gëm ndax Ahmad ibn Hanbal jullee na fajar ci njàpp gee ñeent fukki at 40 ans Ahmad ibn Hanbal yusallil fajara bi wudu il ishaay moo ngi julli fajar te fekkee njàpp gee bi la loolu ki yàlla mayul tawfiq ma ko xoolal benn séeréer rek nga ne ko na ko def ñaari fan
neel benn séeréer rek defal ma ko ñaari fan yaa ngi dégg de du ko man yaa ngi dégg de nettali woon naa leen séeréer bi góor yàlla yi toogee di nettali kenn ku nekk la muy jaamu yàlla guddi ay góor yàlla ay wali yàlla ñoo daje kenn ku nekk di wax li muy jaamu yàlla guddi kii ne damay dafay salaatul faatih kii ne damay jaamu nangami rakka séeréer baa ngi toog rek seen diggante nopp moom nag bokkul ci wali yi waaye dañu yaakaar ne ci la bokk ndax dañoo jékki-jékki rek gis ko ñu yaakaar ne ci wali yi la bokk ñu jékki-jékki am ku ko laaj ni ko seen bi yow da ngay faral di jóg guddi mu ne waaw soo jógee lay faral di def mu ne xanaa saw yi tëddaal saw yi tëddaal daal laay def loolu di jóg bi jóg guddi kay kiyaamu leen soo ko déggee mais nag jóg guddi jóg jaamu yàlla guddi am na waaye tëdd jaamu yàlla guddi am na tëdd jaamu yàlla guddi mooy li Imaam Shaafi'i yi def tëdd di xalaat wekk sa xel ci xalaat ci xam-xam ba fajar jot moom ak taxaw di jaamu yàlla benn la wala sax bi ëpp moo ngoog na ngay faral di néewal sa lekk day yokk sa ngëm yàlla day tax sax di nga ay waaridaat di dal sa kaw maanaam soo bëggee waaridaat sooy xalaat yaa ngi dégg de di taalif yaa ngi dégg wala di woy wala yu mel noonu soo xiifee ci lay waaridaat di gën a ñëw ci kaw soo suuree jàng alquran def naa fa laa yatadabbaruna alquran jàng alquran settantal maanaa yi loolu lu am solo la day tamit saafara xol noonu tamit côté fajar ngay jooy di bérému kanamu buntug yàlla di jaamu yàlla di ko ñaan noonu tamit taxaw jaamu yàlla ci lëndamaayu guddi ak nag wa an tujaalisa ahlal xayri wal xabari bii nag moo ci ëpp solo ndax soo toogeeg ñu baax man nga fa am loo xam ne soo jaamoo yàlla téeméeri junni at doo ko am soo toogeeg man nga toog ak benn wali yu benn waxtu ñaari waxtu nga am ci loo xam ne soo taxawoon guddi di jaamu yàlla téeméeri junni at doo ko am soo jàngoon alxuraan téeméeri junni at doo ko am soo jooyoon côté fajar ba sa ronko ñi jeex doo ko am soo xiifoon tamit ba jeex doo ko am moo tax toog ak nitu yàlla an tujaalis ahlal xayri wal xabari Abdullah ibn Mas'udin moo laaj yonent mu ne ko yan moo gën ci mbir yi mu ne julusuka bayna yaday aalimin walaw qadra halbati shar toog ci kanamu borom xam-xam donte li ñuy ratt benn béy la jamono gi ñuy ratt béy rek donte loolu la rek moo gën lu nekk ci àdduna xol day wow nag waaye yonent bi ne soo bëggee sa xol nooy atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika haajataka soo bëggee sa xol nooy nga jot sa soxla yonent bi ne imsax ra'sal yatim irhamil yatima wamsax ra'sahu wa at'imhu min ta'amika yalin qalbuka wa tudrik haajataka mu ne yërëmal jirim mooy orphelin ku baayam dee fekk xale la amagul 18 ans kooku mooy jirim yërëm ko jëlal sa loxo nga masaa ci boppam yàlla nooyal sa xol lu am solo yi noonu nanga ko tamit may mu lekk ci sa lekk waaw dee ko lekkloo ci sa lekk yàlla wowal sa xol bari looy wax nag waxu caaxaan day wowal xolu doomu aadama waaw bari looy wax waxu caaxaan wala bari looy reetaan loolu day wowloo xolu doomu aadama moo tax gis nga comédien yépp seen xol yi dafa wow ci yàlla comédien yi parce que li ñuy wax ci waxu caaxaan daanaka seen dund yëpp waxu caaxaan day wowloo xol ña leen di faral di déglu tamit di reetaan yu bëri yooyu seen xol day wow reetaan yu bëri day wowloo xol doomu aadama yaa ngi dégg de léegi nag ngeen may ma tuuti rek ma wax leen yi nga xam ne day dindi wow xol di tooyal xol di yokk ngëm yàlla dinaa leen ci limal lu mat 24 rek ci lu gaaw mooy xam nga xol bu wow amul lu ko gën a bon ginnaaw nekk yéeféer rek moo gën a bon xol bu wow waaye lu dul loolu xol bu wow moo gën a bon continuer ci benn bàkkaar ngay mooy yàlla benn façon bàkkaar continuer ci rek loolu day wowloo xol ak gudd looy mébét am ci àdduna maanaam sa càkkuteef ci àdduna lu nekk lu bëri yàlla may ma nangam ci àdduna toujours foo toll rek yaa ngi bëgg am ci àdduna lu bëri àdduna am ci lu tuuti rek nga jàll dem alaaxira moo gën a baax ci doomu aadama ndax inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaaful fitana
yàlla dafa am ay jaam yu yeewu yu muus dañoo xool adduna fekk coono kese la ñu daal di fase adduna ñetti fase comme ni ngay fase sa jabar ñu xool adduna dafa mel ni géej ñu jël nag jëf ya baax yi def ko muy gaal teg ci adduna daal di yéeg ca gaal yooyu jéggi dem àllaaxira xam nga lépp loo xam ne rek yaa ngi koy am ci wàllu amu adduna xamal ne bésu penc mi yàlla def lay sonal suñ taxawee ci buntu maanaam ci fa ñuy xisaabee doomu aadama bés penc mi yàlla da ngay mébét ne adduna amoo fa woon lu dul benn dërëm ñu xisaab la ko nga jàll ak mer ci lu dul yàlla sooy mer de na fekk mer gi yàllaa tax sooy mer lu dul yàlla ci lu dul yàlla loolu day wowloo xol ak bañ jullit ñi day wowloo xol bëgg adduna day wowloo xol bëgg cangeeluk adduna bëgg nekk sang bëgg ñu màggal la day wowloo xol ak jëf lu la warul ak wax lu la warul fii lu maa la yaani ak xawlu maa la yaani ak bëri looy reetaan waxoon nañ ko sànq ak bëri caaxaan ak tamit di bégee cëru àdduna nga am dara ci àdduna rek bégee ko del bégee la jóge ci yàlla jëm ci àllaaxira waaye bul di bégee mbiruk àdduna ak tamit nga ñàkk dara ci àdduna rek sa xol naqadi la loolu tamit day wowloo xol soo ñàkkee dara ci àdduna kontaanal xamal ne maanaa chance la ca yàlla ak sàggan ci tudd yàlla ak fàttaliku di xalaat mbiru àdduna day wowloo xol ak fàttaliku ak bàyyi fàttaliku mbiru àllaaxira day wowloo xol nit ki dafay war di fàttaliku àllaaxira comme bàmmeel ak bés pencum yàlla ak tiitaange yi ak mbiru safara ak mbiru ajjana ak yan xéewal ya nekk foofu nit dafa war di ko fàttaliku ak tamit di toog ak ñooñu caaxaan ak ñooñu bànneexu bakkan nga xam ne adduna mooy seen yitte ñi nga xam ne foo mooy seen yitte ak déglu seeni waxtaan ak di toog ak ñoom loolu day wowloo xol lu dul nag darura shar'iyya la lu dul nag darura la mooy lor man comme ça oto la car moo leen boole wala bis moo leen boole yaa ngi dafa am fu ngeen dem wala ngeen tee leen boole wala ceet la wàccee nañ leen si benn saal gars yi nekk di wax mbiru àdduna amoo feneen foo toxu yooyu moom du wàññi dara da ngay nekk ak ñoom rek waaye nag su nekkul loolu soo toogeeg nitu caaxaan yi ak nitu bànneexu bakkan ak nitu fo ngeen di wax mbiru àdduna loolu day wowloo xolu doomu aadama te ci gën a am chance ci àdduna bi mooy su xolam commencé wow mu yëg ko waaye koo xam ne su xol bi woowee du ko yëg kooku moom tos xole bi ak tamit ànd ak ñu yées ñi suufatu sufaha ñu yembat yi ñi nga xam ne seen diine matul wala seen xel matul ngay ànd ak ñoom loolu tamit day wowloo xol ak lekk lu araam ak lu jaxasoo lekk lu araam day wowloo xol wala boog loo xam ne diggante araam la ak dafa jaxasoo daal maanaam lekk loo xam ne da nga kaa forte yéene woo ko xam nga soo lekkee loo forte da ngaa war a yéene soo gisee boromam joxaat ko waaye yéene bukki ba bukki bi nee nañ bi mu faree ci nu yàpp bi dafa daw ba ci àll bi yéene ko foofu au lieu que mu yéene ko ci biir nit ñi waaye dafa dem ba ci àll bi nga xam ne moom kese fa nekk mu ne ku réerle ci nu yàpp bi mu wax ko ndànk dama ko waxee ñetti yoon kenn wuyu ko mu ne bii kenn moomu xam nga soo foree yéene woo soo ko lekkee loolu mutashaabah la ak tamit bëri looy suur ak bëri looy naan fotol yaa ngi lekk di naan rek loolu tamit day wowloo xol ak bëri bànneexu bakkan ak bëri looy nelew tamit day wowloo xol ak bëri looy xalaat ci lu dul tudd yàlla bëri looy xalaat te fekk du la tudd yàlla ay bëri yu bëri ak yu mel noonu ak tamit nga gërëm sa bakkan rida ani nafsi loolu tamit day wowloo xol yi yëpp day wowloo xol safaanam nag moom mooy tooyloo xolu doomu aadama di yokku ngëm yàlla Seydina Umar ibn al-Khattab nee ne tuub gi yàlla di wax tawbatan nasuhan mooy nga tuub ci jëf yu bon yi nga fas yéene ne dootoo ca dellu comme ni meew dootul dellu ci weenu nag wa xam nga meew suñ ko rattee ba pare dootul mën a dellu ci weenu nag wa abadan mu ne soo fas yéene ne dootoo dellu ci mooy yàlla lu dul meew baa dellu ci weenu nag wa mu ne loolooy tuub waaw soo amee pas-pas googu même soo defaatee mooy yàlla te njuumte la duñ la tuddee musirru mooy kuy caaxaane yàlla ku continuer di mooy yàlla rek déedéet ma asarra man istaghfara wala aada fil yawmi sab'ina marra soo jëlee décision ne dootoo ci dellu yàlla nattu la nga delluwaat
nga jël décision dootoo ci dellu mu natt la nga delluwaat ci donte juróom-ñaar fukki yoon la ci benn bés bi sax yonent bi ne saa boo tuubee rek yàlla nangu na la sa tuub bokkoo ci mu sirru waaye nag soo tuubee te fas yéene dellu ci nag yow sa tuub yàlla du ko nangu gis nga Seydina Cheikh radiallahu anhu Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu dafa génn ak yonent bi benn bés yonent bi ne ko yaa aliyu kullu hammin yanqati'u illa hammu ahli nnaar fa innahu la yanqati wa kullu sururin wa ni'matin tazulu illa sururu ahli aljanna wa na'imuhum fa innahu la yazulu ya aliyu idha aznabta dhanban fala tu'akhkhir at-tawbata ila al-ghadi fa inna ila al-ghadi masafatan ba'ida wa hiya muddi yawmin wa layla wa asa an la tudrika al-ghada fatatuba yonent yàlla Muhammad moo ngi ànd ak Seydina Ali mu ne Seydina Ali bépp naqar dana dog dana jeex lu dul naqaru ñooñu safara bésu pencum yàlla mu ne Ali yu bépp naqar dana jeex lu dul naqaru ñu dugg safara bésu pencum yàlla mu ne ko bépp xéewal dana deñ lu dul xéewalu nitu àjjana yi bépp mbégte dana deñ lu dul mbégte ña nekk ci àjjana Aliyu soo defee bàkkaar gaawal tuub bu ko yéexal ba ëllëg ndax ëllëg dafa yaatu dafa gudd ndax 24 heures la te nag xamoo ndax sa bakkan dañ koy jël balaa 24 heures yooyu du mat woykat bi ne baadir ila tawbati alxalsaa'i mujtahidan wal mawt wayhaka lam yamdud ilayka yada warqab min allahi waadan laysa yuxlifuhu la budda lillahi min injaazi ma waada mu ne baadir gaawtul ila tawbatil xalsaay ci tuub gu set wecc mujtahidan ngay góorgóorlu ndax wal mawtu fekke booba dee lam yamdud ilayka yada fekke dee joxagu la loxo maanaam gaawal tuub jëm ca yàlla fekke dee tàllalagu la loxo na nga fuuglu rendez-vous yàlla wax te la budda lillahi min injaazi ma waada yàlla moom su dee rek il faut mu def jëf déebu ci tuub nag yonent bi ne ne inna al abda iza tarafa bi zanbihi summa taaba minhu taaba allahu alayhi doomu aadama bi su nangoo bàkkaaram tuub rek yàlla nangul ko tuub loolu la yonent bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at-taa'ibu min az-zanbi kaman la zanba la ku tuub ci bàkkaar yaa ngi mel ni ku amul bàkkaar soo tuubee ci bàkkaar yaa ngi mel ni ku amul bàkkaar mu ne amul benn jullit buy def bàkkaar ginnaaw loolu muy jóg daal di jàpp ginnaaw bi mu jàppee mu def astaghfirullah lu dul yàlla jéggal ko bàkkaaram yonent bi moo ko wax te ba mu ko waxee mu teg ci ne walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dunubihim mu ne bokk na ca yooyu yokk ngëm yàlla mooy wa jaanib na nga sori daginatan bañ ala kulli muslimin bépp jullit wala taxdaban bul di mer illa li hakki shariati lu dul yaa ngi huññi sharia maanaam bul mer lu dul yaa ngi huññi lu dul dañoo huññi sharia suñu laalee sharia ak yàlla bi meral am na koo xam ne suñu laalee këram mu mer suñu laalee oto mu mer suñu laalee compte bancaire am mu mer waaye nag suñu laalee diine gi yoonam nekku ci mu ne sooy mer del mer ngir yàlla wala taxdaban illa li hakki shariati wa janib daginatan ala kulli muslimin bul bañ sa mbokkum jullit sooy mer tamit na fekk sharia lañ laal yaa ngi dégg de nga mer man nañ laal sa mbir na nga mer loolu sa àq la waaye na fekk tamit suñ laalee sharia ak yàlla gi da nga mer ida gadibta fakun waquran kaziman lil ghayzi tabsuru ma taqulu wa tasma'u fa kafa bihi sharafan tabassuru sa'atin yarda biha anka al ilahu wa yarfa'u wa ida gadibta mu ne soo meree fakun waquran kaziman na nga dal denc sa mer bu boobaa nag tabsuru ma taqulu nga gis li ngay war a wax wa tasma'u nga dégg li ngay war a wax waaye soo meree topp sa mer da nga wax loo warul wax def loo warul def su mer gi demee bu ëllëgee nga daal di rëcc moo tax ñu ne mer noonu borom la ñëw na sax ne nit ki su meree na noppi su mer gi dañul su nekkoon ne dafa taxaw na toog su mer gi dañul su nekkee dafa toogoon na tëdd kon mer bi day deñ yonent bi sax nee ne soo meree demal jàpp ndax mer benn xal la goo xam ne seytaane koy taal ci nit te ndox moom moo mën safara kon soo meree rek demal jàpp soo jàppee rek sa mer day deñ
waaye am na ay genre mer yoo xam ne bi ne waaye dafa meroon moo ngi xuloo benn mbokkam julli ne ko sëñ bi bul mer innamal mu'minuna lan la ci yàlla wax mu ne fitnatun yàlla moo ne innamal mu'minuna jullit ñi ixwatun ay mbokk la ñu koy waar ñu ne ko déet sëñ bi bul mer innamal mu'minuna lan la ci yàlla wax mu ne fitnatun laa wax wa lazim qiyaama leyli fi kulli laylatin asat nafhatun taati bi ahsani faydati wa lazim na nga saxoo qiyaama leyli taxaw guddi del na nga saxoo jaamu yàlla guddi foofu nag nañ ciy bàyyi xel toujours surtout ñun tijaan yi Cheikhu Tijaan def ñu dénk loolu maanaam nañuy faral di jaamu yàlla guddi donte ñaari rakka la sax bu ko yées ñaa ngi dégg de waaye bañ a jaamu yàlla guddi gi yëpp loolu moom musiba la am na ku Cheikhu Tijaan joxoon tariqa di waxtaan ak moom ne ko na ngay fexe nag di jaamu yàlla guddi waa ji ne ko man sama yaram day diis guddi duma mën a jóg Cheikhu Tijaan ne ko itrah anka subhatana fa innaka rajulun la tasluhu li tariqatina mu ne delloo ma sama kurus yow góor nga goo xam ne mënoo baax ci tariqa nga innaka rajulun la tasluhu li tariqatina moo tax taxaw jaamu yàlla guddi dafa am solo lool am na ay leer yi yàlla di dexañ ci kanamu doomu aadama kenn mënul am leer yooyu ku dul kuy jaamu yàlla guddi yonent bi ne man jibril daf ma daan wax muhammad guddi ma zaala jibril yusini bi qiyaami leyl hatta alimtu anna xiyaara ummati la yanaamu ba yàlla xamal ma ne sama ñi yàlla tànn ci sama xeet gi ëllëg duñ nelaw guddi waaw jibril daf ma daan dénk guddi tiyal guddi dafa baax dafa am solo seetlu leen guddi benn peru salaatul fatiha boo def guddi allahumma salli salaatul fatiha benn per bi moom ak 500 peru salaatul fatiha bëccëg ñoo yem juróomi téeméeri peru salaatul fatiha bëccëg moom mooy yem ak benn peru salaatul fatiha ba limaamul Junayd di wax num nahaaraka wa qum laylaka fexeel profité ci sa bëccëg bi nga nelaw pour mën a jaamu yàlla ci sa guddi gis ngeen ci alquran am nañ ci suuratu léegi saaru guddi waaye amuñu ci suuratu nahaari saaru bëccëg alquran am na saaru guddi waaye saaru bëccëg amul sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Dia moo daan wax guddi dafa am solo ba ñëpp a ko bëgg mu ne ma bandi yi saay yi ñoo gën a bëgg guddi mu ne même kaña yi guddi yi janax yi duñ may kenn mu nelaw ndax guddi ñëpp a ko bëgg mu ne comme que kaña yi sax bëgg nañ guddi fexeel jóg ci guddi di jaamu yàlla Baay Ñas nee na jazallahu anna zulmata leyli wa duja fa fiha yanaalu sabbu lil hibbi maxraja yàlla na yàlla fay leen dama guddi bépp yiw ndax ci laay profité di mën a wéet ak sama soppe bi mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax jóg guddi bàyyi leen ci xel wa lazim qiyaamal leyl fii kulli laylatin bésu pencum yàlla képp koo xam ne yow da nga daan taxaw guddi di jaamu yàlla soo demee bésu pencum yàlla doo am problème asat nafhatun taati bi ahsani faydati limaamu Ahmad ibn Hanbal bañ koy suul bañ koy ndeysaan sang ba mu gaañoo génn àdduna ñu koy sang dañoo dégg benn xaatif di woote di wax dem nga kon kan moo ñuy war a wéttali guddi nag xamuñu te affaire bi de doon woote rek xamuñu fan la ci sawtu bi di jóge mu ne asad xëy na nafhatun benn ëf ci ëfug yàlla y taati indil la bi ahsani faydati yonent bi da daan jaamu yàlla guddi ba tànki néew yi taxaw ba tànki néew yi ba Aïchatu jabaram affaire bi daf ko daan métti muy wax yonent bi ama gafara allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma taaxar yow Muhammad xanaa yàlla jéggalu la say bàkkaar li jiitu ak lu mujj yonent bi ne ko ahankay mu ne ko léegi nag ngay sonal sa bopp jaamu yàlla nii ba say yonent bi ne ko afala akunu abdan shakura dama bàyyi ma nekk abdan jaam shakur nag mooy koo xam ne yaa ngi dégg de ñu gorel la ak lu ñàkk laa gorel yëpp da nga def la waroon xam nga su nekkee ne jaam ji da daan bay toolu sangam sang bi ne ko gorel naa la tey mu sànni illeer bi ne bayatuma kooku njaameel gi des na waaye bañ ko gorelee la gën a war a nag bay bu baax xam ne tey gore na jëf ja ba mu koy jëf te gore mooy ëpp qualité ba mu koy jëf te nekk jaam mu ne bàyyi ma mu nekk abdan shakura mooy jaam gi sant yàlla fu ci bépp xaal limaamul Busayri nee ne zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min waram zalamtu tooñ naa sunna yonanti ma nga xam ne daf daan fanaan di jaamu yàlla ba tànk yi daal di néewi yonanti bi am na guddi goo xam ne dafa jóg pour jaamu yàlla dafa xiifoon jóg pour jaamu yàlla ndeysaan mu jóg rek butit yi daal jéngatu biir bi ndax dara nekku ci muy miir ba daal di jël kaala bi def ci ay doj takk ci biir bi pour mën a taxaw jaamu yàlla te kooku lu ne am na ko ci yàlla kon nag ñun ñi nga xam ne amaguñ dara ci yàlla nañ fexe
roy yonent bi ci loola jaamu yàlla guddi kenn ku nekk rek da ngay xool looy faral di def rek ñaari rakk yooyu ngay xeeb yàlla xam na ne yu rëy la nga jàpp rek julli ñaar ndax yonent bi nee na képp ku yeewu guddi nga yee sa njaboot ngeen jàpp julli ñaari rakka kutiba min az-zakirin allah kasiran wa zakirat yàlla dina leen boole ci liste ñay tudd yàlla lu bëri te ñay tudd yàlla lu bëri kenn xam nga kenn mënul tudd yàlla lu bëri ci yàlla kenn mënul tudd yàlla lu bëri ci yàlla ndax nit mënul def lu bëri ci yàlla waaye nag soo defee loolu yàlla daf lay bindi ca ñay tudd yàlla lu bëri ca yàlla mu ne wa tajwi amaidatin na ngay fexe di xiifloo sa biir bi duni mashaqatin waaye bu mu ëpp nag soo déggee ñu lay wax say biir na wéet nekkul ne da ngay xiifloo sa bopp bay sonn déedéet waak lal xalaali sirf na ngay lekk lu lew duuna daruratin fekkee du darura waaw su darura amee mën nga lekk lu lewul su nekkee ne lor la parce que l'islam sax day daganal nit ki yaa ngi dégg de lekk lu médd su nekkee ne amul lu dul loola ndax dina l'islam dafa tabaxu ci yërmande yàlla moo sàkk doomu aadama xam ne li nim néewe doole wa basla nasihatin na ngay joxe laa biir li saa'ir ixwatin mboolem mbokk yi sa bépp mbokk jullit goo dajal soo ko mënee conseil ci diine gi ci ragal yàlla ci dundam ci wàllu àdduna wa sumtan na nga bëri looy noppi wa suxbatan gis nga nit saa bu noppee rek yàlla daf koy jox sutura bëri na ku wax rek weeju bëri na ku noppi yàlla jox ko sutura xam nga waa ji ñëwoon ci limaam Abu Hanifata moo ngi jàngal taalibe yi waa ji ñëw macha allah kaala gi dafa rëy lool rëy lool soo ko gisee da nga yaakaar ci xut bi la bokk ba mu fëllee rek Abu Hanifata ne gaa yi defaraat leen seen toogaay balaa borom xam-xam ngay ñëw di leen yedd ci ni ngeen toogee ndax taalibe bi am na nu muy war a toogee ci kanamu sëriñam su borom xam-xam ñëwee fekk yaa ngi toogee ne neen mën naa del sa kaw dafa seen waa ji nag yaakaar ne borom xam-xam la ndekete waa ji kaala gi rek a rëy waa ji ba mu ñëwee ndeysaan dafa nuyu rek toog ne tekk rek saafa yi di Abu Hanifa di jàngale muy jàngale di jàngale waa jaa ngi ne tekk rek ñi ñaa ngi laaj kenn ku nekk macha allah moo ngi ne tekk rek yàlla def ñu dem ba limaam Abu Hanifa di jàngale koor ne koor daal moo ngi tàmbale bi fajar bi jollee ba bi timis bi jotee diggante bi kenn du ci lekk su timis jotee nag foofu la ñuy war a doge rek waa ji ne waaw sëñ bi su timis jotul ba fajar jot xam nga kooku su continué woon noppi rek yàlla dina ko suturaal waaw damay laaj su timis jotul nan lay fajar bi jotee ngir yàlla ndax man dama yaakaar ne timis li koy indi mooy jant bi fàddu su jant bi fàdduwul nan lay fajar bi ñëwee gis nga waa ji ba mu laajee laaj Abu Hanifa def na taalibe yi toogee leen lu leen neexee la ma doon ragal amu ci bu samtoon noppi dafa baax waa ji ne bu suhbatan nga ànd ak li ahli muriati borom yi kersa yi na ngay ànd ak tamit ñit ñu am diine ñit ñu am xel ñit ñu am lu ñuy rus yaa ngi dégg de na ngay fexe di ànd ak ñooña yii ni yëpp day yokku wa kasrata zikrillahi ak bëri lay tudd yàlla min gayri gaflatin nga bañ a sàggan ci tudd yàlla wa huznan ak nga am naqar li maqtarafta min kulli awbatin li nga xam ne fàgg nga ko ci bépp bàkkaar ak bàkkaar yi nga xam ne moom nga def nga daal di am naqar ci bàkkaar yooyu di leen jooy jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne su defee lu bon mu naqari ko su defee lu baax kontaan soo bëggee xam ndax jullit nga wala doo jullit rek seetal foofu jullit mooy koo xam ne saa bu defee lu baax xolam ku bépp mu kontaan xelam dal saa bu defee lu bon xolam xab mu daal di mer jàq kooku mooy jullit mooy na ngay fexe di jàq ci say mooy yàlla na ngay fexe yaa ngi dee di kontaan ci say jëf yu baax di bëri tamit looy tudd yàlla yëpp day yokk ngëm yàlla yàlla na yàlla yokk suñu ngëm yàlla alhamdu awwalu da'wana wa akhiraha walhamdulillah min hamdillahi